ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay. tur bi naka la. Ngoti Njaay. Ngoti Njaay tey ñu ñëw file ci kër Mbaye Fall ci ka tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw ndax mën nga ñu wax yow lan nga ci xale yi. yaay Ibra Fall laa ki dee may yaayam waa. ndax mën nga ñu expliquer exactement mbir mi rek naka la demee. man daa xam naa añ nañu ma ak moom tëdd ci lal bi tëdd di nelaw ma ak ñoom man daal ma ba ci ay ngoon ay 6 heures daal la génn néeg bi ànd ak xaritam boobu mu àndaloon dem ci laa ko gëj a dégg ma ne sama doom bi dama xoolal ma ko ñu ne dégg na xale yi ñu leen di wër xale yi nekkuñu fi ñu ngi leen di wër ci laa tiitee bay bëgg a dee jóg ànd ak sama daal ànd ak nit ñi di wër amul fu ñu duggul kan Mbaye Fall mbokk yeeg dëkkandoo yi fu ne dugg nañ fa amul carte bu ñu demoon lu ñu yoroon yëpp yóbbu nañ ko ci sëriñ yi andi leen lii dinañ def nii kii ko jël ak nangam ak nangam lu la ñuy wax ñu ko sarax bu ne génne nañ ko lu ne dox nañ ko lu ñu yoroon yëpp joxe nañ ko. ki nga xamante ni moo di Ibra Fall moom mën nga ñu wax ñaata at la am. 4 at ak genn wàll waaw. sama caat la waaw. ba mu réer rek léegi ak bi ngeen ko gisee ci ñaata fan la toll. juróomi fan am réer na juróomi fan ba ci nañ ko doog a gis ay 1 heure man daal damaa nekk fii ci kër gi daal dégg sama kër mbokk yi di yuuxoo mais beneen xale bi fu mu dëkk sama doom rakk boobu muy ñuy yuuxoo kër googu yuuxoo yi métti rek ma tiit kay ne waa lan lañ ne ma sot Ibra Fall de feeñ na waaye dafa dee Ibra Fall feeñ na waaye dafa dee loolu rek laa ci dégg rek man tamit ma daanu fii ni ko ndooy yi ma doon defal loolu rek laa si am de dégg daal ñu ne si benn oto lañ ko fekk xar nañu bopp bi loxoti nañu ba di lu ne dégg naa ko ci sama doom ji nga xam ne sa suma fenn aw ma kenn ku ma jàppale damaa njaboot macha allah maa ngi juróom-ñaari doom nekk fii aw ma ku ma jàppale ñu sonn bay bëgg a dee ñu toog dafa sama njaboot gi lii def ma kenn dara def ma kenn dara ñu am yéene def ma lii metti na ma xale bu ndaw. d'accord ndax xuloo ak kenn wala nga am kenn problème koo xam ne war naa venger wu ci xale. gitaw maa kenn dara man kay gitaw maa kenn dara gitaw maa kenn. ñu ne oto daal benn mara bi dëkk suñu koñ daal buntu këram oto am lañ ko fekk ñu tëj veer yi pare wàcce baasi seen kaw. mara bi rek gisuma wax dëgg gisuma mara bi man fii génn ma ko dama dégg rek ñett buntu kër googu lañ ko fekk ci oto lañ ko fekk wala laa ciy dégg. dinañ jox ay sarax moom loolu wóor na ma dinañ jox sa événement xale yëpp la jox 500 di leen ay moyens moom loolu wóor na ma day sarax xale yi tamit wóor na ma. waaw sama jëkkër de nee na moo ko juutu police moom fa la ko fekk. man ba léegi xaw ma ndax ñun duñu wax ñoom lu ñuy wax duñu ko wax dañ koy ndey kii rek waaye xamaguñu daal. waaw affaire yi kay mi ngi si yoon ndax yoon moo ñëwoon fi def enquête am def nañ enquête yi daal waaw man daal maa ngi ñaan Sénégal ko dégg lii xam ne metti na trop metti na lii moom metti na waaye lépp teg nañ ko ci loxo yàlla na ko yàlla leeral ndax lii metti na ay xale yu ndaw ñu téye leen juróomi fan lekk ñu naanuñu xale yi boo leen gisee ki des dundam sa yaakaaruñ ko sonn na moom it lool sama doom bi tamit mu si gën ndaw waaye moom it mu la sonnee ba dee metti la nekkee ba dee xam nga loolu metti na maa ngi juróom-ñaari doom gis ma ko ma jàppale xool suñu kër gi na mel ku ma si jàppale tamit ñu jël man fii tiit naa fi wóolootuma fay nekk sax ak sama njaboot kan Mbaye Fall fii wóolootuma fay nekk ak sama njaboot ndax dëgg wóorut ndax lii doy na waar daal doy na waar de doy na waar. ndax sa doom jooju nga xamante ne nii ci anam bu ñu ko gisee nekk anam bu doy waar lu xat yi li nga xamante ni moo di bët yi ak yeneen yoo xamante ni def nañu ko ndax jot nga dem ba foofu gis xale bi wala. ma koo gis ma yaay du gis yooyu lay kon du wax si man mun ma koo gis papa ji de xanaa dina ko gis ndax papa ji moom 5 heures du matin la fi jógee ba léegi ñu ngi hôpital dem di ñëw fan yëpp ñu ngi waaye man dafa dëgg dem ma mun ma koo xool kër gi ba léegi fu ma taxaw foofu te mun ma faa jaar mun ma koo xool xale bi damaa taxawoon du dem fenn xamul fenn furu ci man fu mu mënti dem du sori taxaw fii ñëwaat yaay nangam xale bu ma taxawoon daal man rek la xam. jotaguñ si. lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo di état bi ngir ñu bàyyi ci xel ci li nga xamante ni moo xew fii tey. li xew fii daal moom ndax li danger la wóoratul de ay xale yi ndax xamuñu dara ñu tëgg leen ci oto lekk ba ñu dee fa mais xam nga loolu moom ku ne war na see jóg ku yaay rek tiit nga am la ku méttiwul ci dëkk bi
dëkk bi ñëppay jooyoo ñëpp gisuma ko dëkk kum naqariwul gisuma kum naqariwul lii kum naqari ku jur naqari na la ku jurut naqari na la ñëpp la metti lii moom mi ngi fi soog a am fii mi ngi fi soog a am waaw. merci beaucoup ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la masawu aussi. waaw kay man daal maa ngi ñaan tamit ndimbal xam ne njaboot laa gis ngeen fi ma nekk sosuma ci kenn sama jëkkër loxo baa ngay metti mënul dara fan yëpp liggéeyoo lu ñu am def nañ ko si gis ngeen fi ñu nekk ku ñu mën a jàppale te yàlla tax tamit nga jàpp ki sonn nañ torop li métti na nekk si méttit àllub neen leen sotteeku sa bopp dëkk ci méttit leen sotteeku sa bopp nga ne li métti na torop sax